sëriñ si xalif généraux yi imam yi naayim yi évêques yi jaaykat yi waa France ak waa Touba waa Dun Baba Dieye ak waa Sokone ñoom ñëpp nañu fàttali ko rek li leen Macky Sall waxoon xaar ndëgam dina ko def wala ko dem. dama ni mbirum mandat yi dafa war a jeex dàkk ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs donc loolu la constitution bi wax donc loolu leer na man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci yàlla àndee 2019 lay jeex ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon am nañu seen kóolute dina renouveler mandat boobu 2019 su boobaa man pare naa ci su boobaa man pare naa ci su boobaa man pare naa ci. bu ko defee ñu jàpp ne wax dëgg du dëgg la bu ko deful ñu xam ne du koo xam ne kii lu mu wax deful. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.